ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي سرين بابا نانا ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي أيسمني الله عند جاولي إبليس إسناديت بيا ولي. salaamaaleykum internetu KS TV Sénégal nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax naan leen ñu ngi ci 18 safar jëmale màggal gi maanaam yegsi na sax ndax suba la màggal gi waaye waajal màggal gi ñu nekk fii nag ci kër sëñ Mourtala Saliou di caatu sëriñ Saliou mu am jàmbaari caatu sëriñ Saliou muy ki nga xam ne mooy Sadio Ndiaye muy def chaque année day ñëw fii ci kër sëriñam indil ko ay teraanga ay bernde sëñ bi it ñaanal ko mu ànd ak ay nitam mu nekk jàmbaar ci yoon wi lool man dama ne kii laay xoolee Seex Béthio ci kër Serigne Saliou benn la rek ndax la Seex Béthio doon jëf kër Serigne Saliou moom lay jëf kër sëñ Mourtala Saliou muy Sadio Ndiaye tey gis ngeen lii lépp macha allah moo ko indil sëñ Mourtala Saliou te chaque année nii lay def boole ko ay valisu yére dinañ dem nag gis ko waxtaan ak moom. nee na sang bi moo ko def li mu doon moo tax mu am li mu am tey kon na da koy sante sang bi rek lay wax jaajëfe sang bi. léegi dañuy daal dem gis Sadio ak ay nitam ñi nga xam ne ñoo ko gunge ngir mu indil teraanga yi sëñ Mourtala Saliou di jégoo ñu doxantu rek gis Sadio Ndiaye. maa ngi leen di fay bu baax a baax di leen sant di leen gërëm. gis sak màggal nga ñëw fii sa kër sëriñ indil ko ay teraanga macha allah gis nga fruit yi bari na yamul foofu dindil ko valise lépp loo xam ne am nga ko rek da nga koy bokk ak sa sëriñ lan moo waral lool. waaw loolu gisee loolu lépp cofeel la xam nga nee na xam nga tey maa ngi sant di gërëm sëñ Mourtala Saliou bu baax a baax parce que moom seetaanuma benn yoon man damay toog sama kër te xam ak sëñ yi ni ñàkkee jot ma jékki-jékki sama téléphone sonné xelam mu may ñimantal fu mu toll mi ngi may ñaanal kon yaakaar naa ne tey moom tey man lépp lu ne ci man gannaaw suñu borom sëñ Mourtala Saliou moo ko def kon tey yaakaar naa ne lii may def nii bi may toor tuuti laa dooree kon yaakaar naa ne moom tey su ma demee bay def lii lépp ma def ni dama ko xeeb te yàlla mi ngi may dimbali chaque màggal man def ko te noonu laa bëgg di ko continuer ci kàttanu suñu borom lépp lu ma am sëñ Mourtala Saliou parce que nee naa ko sëñ bi bu ma yërëm ci dara lépp loo ma tegoo man teel ma ruu bi rek ba li ma yéene liggéey la fii nii ci pencum sëñ Saliou bi ma mun ko matal loolu rek mooy suma ci ab taalibe rek laa te taalibe rek am laay doon lépp lu ma jëf fàtte naa ko nekkaat di liggéeyal. waaw di liggéeyal déwén wax nga ko mais ñu gis ne doo yam fii kese yow bu màggal jotee da ngay gaare say oto képp koo xam ne bëgg naa màggal da nga koy indi Touba ba pare dalal ko ne li may def kër sëñ bi lu ko raw laay def fii ma bàyyeekoo tey nga dikkalaat ñu ci lu waral loolu. waaw loolu yëpp mooy li may wax rek xam nga ñun taalibe lañ te sëñ bi daf ñoo ñor ba nga xam ni xaaruñ kenn ci dara chaque màggal dinañ gaare oto laajuñu kenn dërëm dinañ la dugal indi la nga ñëw màggal si. parce que tey jamono neexul comme li may wax rek ñun loolu moo ñu war màggal gi ku ci nekk loo am nga génnee ko dimbale ci nit ñi niñ koy defee kër sëñ bi parce que sëñ bi yaakaar naa ne su nekkoon ne dama ko def fii te def ma ko jaam dina ma ne Sadio dee ci dee li nga yor dee ko bokk ak jaam yi loolu la ma sant loolu la ma digal moo tax màggal Touba saa yu jotee ma gaare oto ni may defee fii berne bi noonu laa koy defee sama kër fi may dalal ñëpp ñu lekk ñu naan parce que sëñ bésu sëñ Touba bi la te ñun sëñ Touba rek moo ñu ñor taalibe rek moo ñu yor moo tax lépp lu ñu am ñu def ko ci màggal bi waaw lépp lu ñu am dañuy màggal su jotee dañuy miraas suñu bopp di xaar nag pare nag wutiwaat leneen. léegi soo déggee tey jëw yi la nit ñi di jëw ñu ne tey bu ñu xoolee Sadio Ndiaye kër sëñ Mourtala Saliou dañuy gis Seex Béthio kër Serigne Saliou yow tey ba nga doxee ba dégg loolu lan la def. waaw loolu des fois sax dañ koy dàkkantal waaye moom nee naa ko na Serigne Béthio meloon ak sëñ Saliou. bëgg naa mer nu ko raw ak yow loolu mooy suma yéene te loolu moo ne sama biir xol te moom sëñ Mourtala Saliou xam na loolu
moo tax loolu laa ko dama ko ni Béthio sëñ Béthio meloon nag sëñ Saliou nu ko raw laa bëgg a mel ak yow kon nag maa ngi ci yoon bi ndaw laa maa ngi liggéey dañu xaar li ci kanam rawul bët. du yow kese doo ci weer sa famille dañuy ànd ak yow gunge la ci bés boobu rawatina sa xarit boo xam ne fu nit tourné gis ko tey lan nga ñuy wax ci sa xarit boobu. waaw xam nga tey man bés mënu ma ci wet parce que samay soxna samay doom sama waajur ñëpp a ngi sama wet samay xarit samay genn wàll ñëpp a ngi sama wet pour ànd ak man ci bés bi muy buuna nga xam ne moom à chaque fois sama confident la sama conseiller la fépp fu ma tourné mi ngi sama wet waaw di ma dooleel su ma waree tegul ci yoon mu ne ma Sadio doxel nii doxel nee kon moom dama koy sant di ko gërëm Serigne Touba mi am fay yàlla na ma ko fayal tey xool mbooloo bi li ñuy bëri bëri yëpp dañoo ñëw rek ngir cofel du sama tolluwaay du sama dara waaw te nii lañ koy defee saa su ne mbooloo bi day gën a yokk parce que maa ngi naan ko sax buuna Serigne Touba dama jàppale ma mën di teg ñaari kaar di mën a indi ñëpp te loolu laa bëgg barki Serigne Touba waaw buuna nag moom mi ngi nii nit ku baax la su amee ay kàddu ñu sànni rek mu sànni ko. jërëjëf ñu ngi sant bu baax di gërëm di sant Serigne Touba bu wér di sant Serigne Mourtala comme ni mu ko waxee rek nit ku nekk da ngay góorgóorlu jéem a nekk ci sax ci taalib ndax loolu rek moo am njëriñ ni mu ko waxee rek moo nekk xam nga ku la ne yaa ma doy bëgg yëg moo koy fay moom heure bu ka màggal jeexee bu nu xëyee ma ngi ci màggalu déwén noonu lañ ko xamee noonu lañ koy jàppale aussi te it gis nañ ci yokkute ndax nit ki ku yokk xam nga ku yokkul xam nga waaw mais Serigne Mourtala Saliou daal biñ ko xamee ba léegi wax dëgg yàlla yokkute lañ gis suñu bopp ci kàttanu yàlla ak jëm Serigne Touba yokkute lañ gis ci bopp Sadio nag li mu wax ci man moom moo na ci moom moo ma def mag def ba kilifa lu mu nekk dama ciy nekk mais sant naa ko sant di ko gërëm bu baax a baax parce que lu la waay rawee Serigne Touba tax kon yàlla jàppale ñu koy fekk ko ay déwén te lu mu mën ren yàlla man mu gën ko mën déwén ñun nag dañu sant bu baax a baax sant Serigne Touba bu baax a baax sant Serigne Moussa Saliou bis bi chaque année nii la bu ñëw tey génne tey suba màggalu déwén ci lay nekk ni mu ko waxee nag dëgg la incha allah bu neexee yàlla sant nañ gërëm nañ waaw yàlla doolu sutura doolu ñu xewal Serigne Touba yàlla Serigne Mourtala Saliou yàlla fi yàgg te wér. yow moom dama la naan kan mooy sëñ Mourtala Sall. sëñ Mourtala daal suñu waa ji muy suñu nijaay di suñu sang di suñu njiit di suñu lépp nag muy ci yoonu murit muy suñu yoonu bërëbu liggéeyukaay xam ko ci tabe xam ko ci ngore xam ko ci def xam ko ci jëf xam ko ci bëgg doomu aadama kon su indee lii duñu bett ndax Sadio ba muy départ ci diggante mook sëñ Mourtala mu sëñ Saliou Mbacké waa juróom bu jigéen su yeboo ma ne la boolu beñeel la doon déparé moom mu ñëw ànd ak sëñ Mourtala man lii daf may fàttaliku ci diggante Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio barki Serigne Saliou ndax lu tax mu may fàttaliku Cheikh Béthio mujjee dugg moo mujjee ñëw waaye moom moo am loo xam ne ci sëñ Saliou kenn amu ko ndax sëñ Saliou daa yëkkati woon léppam jox ko kon kii nii sëñ Mourtala mu sëñ Saliou Mbacké lii dafay indi firnde maanaam dañ lay wan ne jëmmu demul jëmm a ngi fi te ñaari jëmm yi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon doon wéyal jamono kon seeboo mën a la ci diggante sëñ Mourtala la ak Cheikh Sadio Ndiaye mii ndax kii dafa nekk suñu lépp di suñu fépp mën ci fépp ndax lii nii daf koo xeeb bu sañoon day yëkkati ay doomam sax jox leen barki alxuraan ku jur doom tuddee ko sëñ Mourtala mu sëñ Saliou Mbacké kon yaakaar naa ne kon am na loo xam ne sëñ Tuubaa moo leen mënale yoon bu du jeex la xàcc waayu murit nag dafa am loo xam ne ndam la ci yoonu sëñ Tuubaa moom ca kanam rek la amul en arrière mukk ci àdduna ña ko waxoon ne daaw du ko mën ña ko waxoon ne ren du ko mën ña ko waxoon ne daaw jéeg du ko mën te heure bu ñëwee gaare fi camion waaw mos dolli la barki Serigne Saliou Mbacké kon ñu ngi leen di sant yéen journalistes yi yéen ñi nga xam ne yéen a yor taxawaayu réew mi yéen ñi nga xam ne yéen a jàllale lépp yéen ñi nga xam ne tey ku xool télé yéen la ñu ngi leen di sant di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mën ak fekkee ak tal di leen booleeg nag sama waa ji nga xam ne dafa gore ci lépp
kii biddiw la ku ko xool biddiw ku ko xool jant ku ko xool weer waaye ndokk sa waay barki Serigne Bamba Mbacké. ñu ngi fii ci kër sëñ Mourtala Saliou di caawtu Serigne Saliou ñu ngi gis nag yaay Fall yeeg Baye Fall ñooy taxawee macha allah màggal gi ñoo ngi fii di joxe bernde yi en même temps tamit ñooy joxe yu tàng yeeg yu sedd yi muy neex soxna si ñu ngi lay nuyu. fay naa la soxna si. tur bi nan la. Fatou Fall la. Fatou Fall. yéen chaque année yéen a ngi taxaw yéen taxawee bernde yi fii ci kër sëñ Mourtala Saliou. waaw chaque année comme ni nga ko waxee ñooy taxawee bernde yi fii ci kër Serigne Mourtala bu Serigne Saliou di ci ànd ak mbégte ak contentement saa su ne. waaw daayira la nëx ju am na nëx ju Guédiawaye nëx ju Thiès nëx ju Mbour donc waa Thiès nag ñoo initié lii mais ginnaaw bi ñu koy initié dañoo tànn membre daayira bu nekk que 2 personnes boo xam ne may représenté daayira localité bi mu nekk. naka ngeen di waajee kon màggal. màggal gi dañ koy waaj bu ñu paree 18 safar ren la ñuy tàmbale pour déwén. saa su ne ñu ngi si dox pa jëm ci màggalu déwén ñu organisé wu nañ dañuy donc suñu biir pour à chaque fois bu màggal gi ñëwee ñu mën a déployer tous les moyens qu'il faut pour jëmmal bés bi. yéen ndax taxawaay bi dina metti lool ci yéen. waaw booy def ak yéene moom ak taalibe moom yaakaar naa sëñ bi loo ko ñaan mu def ko ginnaaw yàlla ak yonent bi kon kooku booy def doo si gis métit tawfeex ngay am saa su ne boo koy def. yow yéen kañ ngeen fii ñëw. desee ay 3 jours yooyu lañ fii ñëw waaw ñu def fi 3 jours ba sa di màggal gi mooy 18 safar bi lundi lañ fi ñëw ba tey la mardi suba màggal gi waaw. ba lépp dina doy ci xéewal yi. non macha allah moom lépp moom day taw feexe ndax mi man ni tey la màggal gi te tey la sa suba la màggal gi waaw incha allah moom am na si njort bu baax a baax am na si njort ndax parce que yéene lañ ko defaree yéene lañ si nekkee. moo tax parce que ba ñu koy commencé ba tey wax def neex yàlla day yokk waaye du mës a dem ginnaaw macha allah. soxna si lan ngay tàggoo. di wax rek na gars yi ñëw suba ci 18 safar bi nga xam ne 8h ba xaaju guddi heure bu ñu bëgg ñu ngi leen di servir ay bernde bu ñu dawul du ñu daw fii ci kër sëñ Talla. yaa ngi KSTV kan ngay nuyu. ñoo ngi nuyu ñëpp di jiite nuyoo beeg ziar bi suñu jëwriñ sëñ Talla mu Serigne Saliou wax def neex la yàlla ginnaaw yàlla moom la borom mbégte bi. bilaa kontaan bu baax nag. naajayto biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali Sëriñ Bamba neena naajayto biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali ayasamini laahu inda jeewali iblisa isnaadayto biya wali ayasamini laahu inda jeewali iblisa isnaadayto biya wali nafaali xayri laahu fi ndari bi ali badrinil usoodi kadare nafaa li xayri laahu fi ndakaaru kulla asan li jarruhu makaaru halabani rahmaanu fi safina bi annani xadimu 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 silmina tisbaari jeewal lañ ko jox médaille ma njool ma kanaan ko borom Tuuba doxal foo geesu gis ma tisbaari jeewal ku xam mbootam ma doone Sëriñ Tuuba di raas morom ma tisbaari jeewal moo waral màggalu Tuuba sëriñ bi nee na màggal gi waaji ko màggal am palaas ca gaal ga tisbaari jeewal ay ku dem fa pey ba xam ne Sëriñ Tuuba du maasum géew ba tisbaari jeewal la murid yëpp yi metti loo keroog ba muy dem ca géej ga dane maam Cerno maam Cerno maam Cerno maam Cerno faati murid yi ana ko sopp Cerno borom Daarul Muxti tisbaari jeewal la murid yi metti loo keroog ba muy dem ca géej ga dane maam Cerno waxal murid yi nan dëgërlu tisbaari jeewal moo waral màggalu Tuuba sëriñ bi nee na màggalam gi ku ci rendi xaaf ñu far sa bon ga tisbaari jeewal moo waral màggalu Tuuba sëriñ bi
bi ñana màggal gi ku jëree ndik séq ngir di ko màggal gi loo jëmbat mu seqi tisbaari jeewal moo waral waa Daaru Muxti di wax ne Cernooy borom Daarul Muxti tisbaari jeewal moo waral Mamor Jaara borom saam di magam ba noppi jëbal ko jëmmam ngir borom saam tisbaari jeewal moo waral Daaru Salaam ak gaawaan xéewal yaa ngay baawaan tisbaari jeewal moo waral waa Dendey di wax ne Cheikh Mandoumbe ana ku sopp Ahmadu Ndumbe xabaan waa Dendey di wax ne Cheikh Mandoumbe teen budul dey jeewal la murid yi metti loo keroog ba muy dem ca géej ga dana maam Ceerno waxal murid yi nan dëgërlu tisbaari jeewal moo waral màggalu Tuuba sëriñ bi nee na màggalam gi ku jëree ni xaaf ñu far sa bon ga tisbaari jeewal moo waral màggalu Tuuba sëriñ bi nee na màggal gi ku jëree ni séq ngir di ko màggal gi loo jëmbat mu seqi tisbaari jeewal moo waral waa Daaru Muxti di wax ne Cernooy borom Daarul Muxti tisbaari jeewal moo waral Mamor Jaara borom saam di magam ba noppi jëbal ko jëmmam ngir borom saam tisbaari jeewal moo waral Daaru Salaam ak gaawaan xéewal yaa ngay baawaan tisbaari jeewal moo waral waa Dendey di wax ne Cheikh Mandoumbe ana ku sopp Ahmadu Ndumbe xabaan waa Dendey di wax ne Cheikh Mandoumbe teen budul dey tisbaari jeewal moo waral maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ana ku sopp jàmbaar jababul muridi naajayto biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali Sëriñ Bamba neena naajaytu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewali ayasamini laaw inda jeewali iblisa isnaadayto biya wali ayasamini laaw inda jeewali iblisa isnaadayto biya